tey ñu daje woon fii doon lancer le projet le concours benn concours bu nga xamante ni ngir mën a xool jeune mooy ndaw yi nga xamante ni am nañu ay idée de projet innovant mooy idée xalaat yu bees ngir fexe ba suñu mbay ñu mën koo jëmale ca kanam ci kaw ñuy utiliser li ñuy tuddee technologie mooy xarañte yu bees yi. ndax comme niñ ko xamee tey amul benn secteur bu mën a développer te doo utiliser li ñuy wax technologie donc loolu moom moo tax ñu am benn concours bu ñu xamante ne bi mooy suñu ñetteelu at ñu di ko lancer te ci concours boobu ñu ngi ciy def $125,000 nekk war a toll ci 80 millions bu nga xamante ni dañuy organiser concours bi wër Sénégal fépp pour que jeunes yi nga xamante ni am nañu ay xalaat yu bees ci naka la ñu mën a soqalee agriculture bu ñu nee agriculture nag sàmm mi ngi ci mbay la ak pêche napp bi donc yooyu yëpp donc bépp projet bi nga xamante ni daal gis nañu lu yees la te mën a am njeexital ci mbay sàmm ak napp donc ñooñu dinañ leen détecter mooy dinañ leen gis fexeel xool naka lañ leen di jàppalee ba seen xalaat bu bees boobu naka lañ koy yaatale ci biir Sénégal ba képp kuy producteur wala képp kuy baykat sàmmkat nga mën cee jariñoo critères yi pour nga mën a bokk ci concours boobu mooy da ngay nekk ndaw bu am ci diggante fukki at ak juróom-ñett dem ba fanweeri at ak juróom loolu benn la mais projet bi ngay proposer aussi mu nekk projet bu nga xamante ni projet bu bees la bu nga xam ne dafay utiliser li ñuy wax technologie ak innovation mooy lu bees loo xamante ni daal dañ ko mën a jëfandikoo ci mbay ci càmm ba nga xamante ni que ça soit baykat wala sàmmkat dina ko mën a jëfandikoo pour mën a yokk mbayam wala mën a yokk sàmmam. di am contentement bu baax si fekk si waa Hayfeur si seen programme bi nga xam ne def nañ ko si waxtaan ak képp koo xam ne journaliste nga ngir ñu mën a jàllale loo xam ne benn information la si jeune boo xam ne am nga lu ñuy wax benn jeexital si projet nga mën a ñëw nga partager ko ak ñoom ñu mën laa jàppale nga réaliser ko. nekk ki nga xam ne moo bokkoon si start-up bi gagné woon premier prix bi concours bi amoon daaw te tamit prix boobu biñ ko gagné nekkul prix boo xam ne dañ ko gagné rek toog. dimbali nañu bi ñuy dem benn xam-xam bu bees lañ yóbbu woon benn xalaat bu bees Hayfeur dimbali nañu ban gën koo ñoŋal ba mu nekk loo xam ne entreprise bu taxaw la ban ci liggéey ak ñeneen ñoo xam ne bokkuñu ak ñun ba ci recruter suñuy moroomu jeune. di am mbégte gu mag a mag a mag ci ñëw seet si la ziyaare si la tamit ci di la ñaanal yàlla may la wér gu yaram gu dëgër. te guddal fan yi lool ba nga matal liggéey gi nga xamante ne nas nga ko fii di ñëw tamit ci tànku président de la république waaye di ñëw tànku doom di ñëw tànku taalibe di ñëw ngir sàkku ñaan ci Sénégal sàkku ñaan ci Sénégal sàkku ñaan ci yàlla oyofal yan gi nga xamante ne natoo nañu ko def nu njiit ci réew mi nga xamante ne yaakaar gu rëy lañu gàllu suñu loos ni ñu tegoo nag réew yàlla natoo ñu ko noonu la leen natoo tamit ci wàllu diine ga jaami yaakaar leen lool bàyyi leen seen bopp tamit kon waxtaan mënta ñàkk suñu diggante ndax lu ñuy def rek lu ñu war a yëgoog yéen la ngeen jiital ci seen ñaan dolli ñu ci seen xalaat digal ñu ci loo xamante ne mënta doon leneen lu gën ci réew mi lii di tamit ndox mi ci Touba te ku wax ndox mi Touba wax nga ndox gi ñuy naan waaye wax nga tamit ndox mi nga xamante ne bu tawee jafe-jafe dina ci am responsabilité tamit fexe ba nit ñi dëkk ci Sénégal ak béréb bu ñu mënte nekk waaye rawatina fii bépp jafe-jafe bu ñu am ñu taxaw ci saafara ko ci nu mu gën a gaawee moo tax li war yëpp ci taxawaay ci nguur ci liñ mosta def dinañ ci taxaw incha allah. masuwaliya bu rëy bi nga xam ne moo tegu ci sa loos di jiite Sénégal suñu borom kattanal la defal la ci ndimbal ba yaakaar ji nit ñi am ci yow nga àggale ko moom nag koo ko xam ku ne xam ne day jëmm joo xam ne dara itteelu ko lu may lislaam dara itteelu ko lu may taalibe Sëriñ Tuubaa yi dégg naa ci làmmiñam ay yoon
yoo xam ne maa moom yàlla rek a toog bu ñu waxee mu ne nit ñi dinañuy wax waaye fale moom yàlla koy def te loolu mooy allahumma malikal mulki tuutil mulka man tashaa'u wa tanzi'ul mulka mimman tashaa'u wa tanzi'ul mulka man tashaa'u wa tu'izzu man tashaa'u wa tuzillu man tashaa'u bi yadikal khayru innaka ala kulli shay'in qadir kon loolu xam na ko xam na ni it nit ñi yaakaar a tax ñu teg la fi kon mi ngi lay ñaanal suñu borom yaakaar jooju yàlla bu ko yàlla tas ndax di la dénkit kon kàddu yi moom dalal jàmm lay doon ci dëkk bi ndax dëkk bi moom sa digg ak ñoom jërul dellusiwaat ndax cër niñ la def ak ni ñu ànd ak yow loolu mënu su ko weesu. wax ji daal li ko waral moo di dañoo jox marché Patte d'Oie nu nekk fii di jënd ak jaay marché bi nag ban koy tabax danoo waxoon ne dañuy defaral fii banque ñun ñëpp nu kontaan ci kenn ku ne am ci mbébét mais danoo dem ba ci biir nu ubbi fi supermarché ñun nee nañu nag ñunoo yéex a jug mais yéexuñu jug parce que affaire bi ban ko commencé di ko liggéey danoo yaakaaroon na banque bi la ñuy démarrer pour liggéey ko mais ñu dem ba ci biir xam ne lii ay wor la nekk de supermarché lañ koy defar te loolu nag arrangé wuñu tey arrangé wuñu ëllëg te biir marché bi suñuy doom dañ fee nekk suñuy njaboot dañ fee nekk nu nekk fi ñun ñii te tey xale yaa ngi nii di bëgg ci géej gi dem li ko waral moo di ñàkk liggéey kon suñu doom yi duñ leen seetaan nuy dem ci géej gi parce que kenn ku si nekk yaa ngi fii di daan sa doole ñii ngi soog a takk jabar ñii ngi soog a ngénte ay maire nekk fi ay xale yu ndaw nekk fi kon tey loolu duñ ko seetaan lu ñuy wax nag dañuy bañ coow am ginnaaw dañuy bañ coow am nan nu gaaw dimbali di woo nag madame la maire mi fi nekkoon di Maïmouna Dièye jotoon nañ ko koo wax booba tey gisuñu ko tey nag moom lañ def ministre de famille de la femme de famille kon nag na gaaw ñëw ci njabootam gii. leen di rey moo tax ñun tey man sama bopp laay wax en tant que population de la Patte d'Oie en tant que 3e adjoint au maire aussi ma ñëw ne kat naa leen soutenir ànd ak yéen ci xeex bi ñooñu oo aussi l'honorable député Guy Marius Sagna xam nañ ne xeexkatu dëgg la lii waruñu ko seetaan. trop bon Sonko mi ngi def assainissement ak route ak lépp la def quoi an bi bu mag la bu yàgg la aussi parce que moo defaroon Tivaouane ngaay bi Thiès ngaay moo ko defaroon bon mi ngi ci biir Sénégal mi ngi bëgg bitim réew quoi même am na ñu nekk Gambie am na ñu féete fii à Thiès am na ñu nekk Kaolack am na ñu nekk Dakar bureau am na ñu nekk Yoro Fula am na suñu tawat mooy dañuy liggéey pendant des mois te fay ñu parce que waa Thiès ñu ngi gëj a fay ko depuis mois de février 2000 bi passé 2023 ñun waa Yoro Fula ñu ngi gëj a fay ko depuis mois d' avril 2023. ba ñu ngi avril waaw len bon boo feebaree doo faju am nañu dem retraite ñoo xam bi ñu demee IPRES xool dañ ni verser leen dara. bon ñu ngi ko ne liggéey bon ñun boobu honnêtement ñun waa Yoro Fula liggéeyatuñu parce que chantier bi taxaw parce que dañoo yor ay luwaasu jàmbur yor ay añu jàmbur fayuñu ko pendant boobu la ñu ko yor fayuñu ko. bon aussi suñu doom jàngatuñu parce que école yi xamuñu ni kii fayuñu bu weer dee bu fay dañuy dàq say doom. am na ñuy dee am na ñu feebar ci àll ba dee ci affaire yu mel nii. waaw dañoo bëgg daal ñu fay suñu xaalis te waxuñu mu ñuy jox ay avance nañu fay suñu xaalis lépp rek. ëpp na 3 ans waaw 3 ans ëpp nañu ko moom. bon dem nañu woon lii. mais ñun aussi ñun ils sont obligés pour ñu wax lii. mais ku leen jàppale daal ngeen jël. ku ñu jàppale ñu leen jël loolu lañ soxla. dañoo ñëwoon fii Kidira ànd ak directeur régional sud-est douane pour constater saisie bi nga xamante ne jàpp bi nga xamante ne agent yi nekk fii Kidira jàpp nañ ko te mu nekk drogue bu sinébar bu xaw a takku lu toll ni tonne ak lu tegu ci sinébar buñ ko xoolee mu nekk cocaïne saisie boobu nag dafa wone ne buñ ko yokkee ci saisie bi nga xamante ne def nañ ko fukki fan ak juróom yi passé par la brigade mobile de Koumpentoum dafay wone ne trafiquants yi seen yéene mooy ñuy jaar ci région Tambacounda pour dugal drogue ci biir Sénégal loolu nag dañoo soraalewul xereñte ak njaxlafu agent de douane yi nekk ci région Tambacounda ndax liggéey bi ñu liggéey ci région bi mucc na ay xeetu mucc ay ba nga xamante ne ñoo ngi leen di ci sant bu baax di leen féliciter. loolu la ñuy jaajëfal directeur régional bi di jaajëfal
agent yi nga xamante ni ñoo jàpp drogue bi ak agent yi liggéey ak directeur régional bi yëpp ñu gën a yokku mën-mënu douane ci personnel ak ci matériel ba tax na bu ñu mënoon a am scanner ba nga xamante ne mobile la ci côté Gouloumbou bi dina yokku ci scanner bi nekk fii Kidira dina tax ñu mën a boucler corridor bi nga xamante ne moo jaar Kidira ak boucler yoon bi nga xamante ne moo jaar Gouloumbou dugg ci biir Tambacounda. ñuy woo population yi nag parce que ñoom aussi am nañu rôle bu am solo bu ñu mën a jouer ñu gën a impliqué wu ci xeex bi nga xamante ne douane moo ngi koy xeex lu dem ci fraude ak li dem ci sinébar. ñëpp ko doon xaar rawatina rek ñi nga xam ne ni ñoo nekk fanu ballon rond yi waaye nag Ligue des champions bi nag mu ngay wéyandi tey jii nag ci talaata bi rawatina nag suba ci àllarba ji bu 19h jotee mu nar a nekk quart de finale bu ñëpp di xaar ndax suba équipe yi war a daje mu nekk équipe allemande bi di club bu Bayern Munich mi nga xam ne ni moo war a dalal Arsenal waaye nag mu nar a nekk match retour ndax match aller ba rek dañoo daal di tembo ñaari bal mu nekk nag match boo xamante ne ni fan ballon rond yi ñu ngi koy daal di xaar mu nar a wéyandi rek ci diggante Manchester City mi nekk leader ci Premier League ba moom mi war a daral Real de Madrid ñoom ñaar tamit dañoo daal di tembo ñett bal choc bi nar a am ci diggante FC Barcelone mi doon dalal Paris Saint-Germain mu daal di ko dóor ñett bal ci ñaar dinañ daje bu 19h jotee waaye nag ñu def ndànk ak dal ak équipe yi nga xam ne nii ñoom laa daal di rek cité mu nekk ay équipe yu dangereuse yi nga xam ne nii nag match aller bi ñoom ñoo ko daal di emporté ku ci mel ni Real Madrid ci digganteem ak City mu nekk ñaari club yu xamante bu baax a baax waaye ki di Pep Guardiola di coach Manchester City moom nag dina fexe nu muy dupe ki nga xam ne nii moo nekk Ancelotti ci quart de finale Ligue des champions yi.